amna fi mbam ci kër gi mo nek ni mo ngi tuddu Laura dama koy jox lek diko jox mu nan di rato fu muy teud diko muy teud ci kër gi pour suñ amé soxla mu ñukoy défar ak buñ ko soxla diko défar mu ñukoy défar ligéy bu amé ñu and bokk ko dañuy dimbalé ci nawet bi diñu dimbalé ñuy dem tol di bay mi ñuy wol ñuy bay Laura daf may dimbalé suñu démé luma ñeriñam ci lañu sama yaay di ma xottil ci togu añ may mu may ki luma bi besu Allah bala samay dem damay and ak sama nijaay ak sama yaay suñu fi ak luma bi fi ak soko mon na di 40 km man na 40 km suñu démé dañ koy tekki def ko benn place jokolé ngogn ak ndox mu naan sama yaay di jaay 5h bu joté ñu dépasse na Laura buñ démé ci marché ba mom may bëgg di passage di sama yaay xaliss bobu mu ma ci xotté dima ci fayal inscrire dima ci jëndal fermeture di ci dépenser ci kër gi buñ démé ci allu bay tamit buñ bayé mom may bëgg di indi dugub bi gerte bi suma ko amatoni tamit na doon sonu trop ndax mom may jappalé Laura bokkuna ci sama famille.